gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam jàppaat xamul ma bëgg dil laa bëgg dil bu neex sax looy dil noonu xam nga lu may dil waaw xam nga yow ku la gis yow xam ne wéroo ku la gis xam ne du ngaa yooy ku la gis xam ne nampoo yow yaa ngi ne la cax ku la gis xam ne ni yow mi sa bët yi ku ko gisee xam ne bët yu feebar la ku gis sa nopp yi xam ne nopp yi feebar la taxul la déglu ma jeexal nga ma de du ma bàyyi nga ma ragal yàlla comme wéroo dil du ma bëgg nga teg mooy dama bëgg dukkri ñu teg ko dil bu si bi xam nga dil bi lan la ah lu mu doon noonu da nga koy wax da ngay dem fekk fa mu nekk nga ne ko man dukkri dama feebar mënumaa woor comme mënumaa woor nag dama bëgg comme kii bi xam xadd bi des na xam nga xadd bi des na su ko defee boo ko dee loolu nag mënumaa woor xam nga da lay jox su la joxee nag ah su ko defee nag xam nga man moom 2 heures damay bëgg a ñam te moom daf maa fàtt daf maa déranger du ko di toppee na ma mboora toppee ma fu ne ci àddina bëgg nag su la joxee la man mën a ñam nag mën ngaa see film de yow li nga wax yëpp man jullit laa te damaa woor du ma nekk di wax lu dul dëgg du ma fen de waaye loolu du fen yow da ngay jaawale fen ak dil lii dil la dil bokk la fen de ah loolu du lu may mën de man moom loolu moom du ma ko def waaw doo ko def du ma ko def lu tax xam nga ne boo ko defut dinaa la defal bagage xam nga defal bagage waxuma la indil la ay bagage de naa la dulli ci kër gi dóor la bëgg danga ma war a jàppee ni sa rak man ci kër gi laa déglu ma wax boo ko defut xam nga sama nijaay nekk bi dafa voyage si pour li muy ñëw dama lay dóor ba nga bëgg a dee ma rey la daggate la xam nga fu ma lay dugal ca foos ba ca daya fan la ak ki kan laa dem noonu dukkare ma wax ko wala ma rey la daggate la dugal la ca daya ca foos ba lu ma koy wax nee ko da ngaa feebar waaw mënoo continuer koor ji su ko defee xëdd bi des bii mu jox la ko man maa ngi ci biti mën na ñëw donc toxal moom toxal xaaral ma dem ma génn ci biti maa ngi taxaw ci biti am fu ma laqat foofu dégg nga nga fekk ma dégg nga amul problème da ko tëb dinaa ko dindi set nag waaw hey man am naa problème de xoolal du man moom boobu moo ma bëgg a wax loo di bëri yi moom taxatul jar moom moo bëgg a teg dil bu la waxee expliquer looy wax validé fils man lu ma lal ci àdduna doomu aadama mënu ko laal xam nga loolu man defuma tëjee yow looy lan la looy xappal ni doomu dëmm doo rek li nga tëj salaam ba ma yegg li may wax yaa ngi nekkoon fu baax naan man doomu jullit laa foofu man demoon nga ba convaincre ma mooy c'est que ma génne sama loxo woote jàmm mu gëdd la ñu ne dama lay daggate dugg la ci poste rek nga lan la ki la mën a wan xanaa xamoo man FBI laa doon liggéey. moom daa soxor de defoon na ma ko fi de. dootul am léegi dil bi du faussé comme que da laa tëkku te mën na laa duma jugal ñu yegg ci biir maam lu ma la wax. waaw doo ma dóor rek. téegal dama téegal mu tisalaam bi yow doomu raam ni geste yi ngay def ni mën na laa jeexal bàyyi sa organe yi mu libre loolu mel ni ku nu jombal ni dara ni man mën naa nag li may def ba pare
ay góor yi ndaw nekk naa ne yéen day xool yi. yow kay. moom dafay dóor de. mën naa la saaga ndey ah teel li sa yaay mi dund bëgg nga sa yaay teel bool bi boo yeggee ci moom ba léegi. waaw sa yoon newul ci li ne si biir bool bi sa yoon newul ci lépp demal. moom dafa soxor daf may dóor. jaarale ni man ni ngay waxee di expliquer sa noppi di yëngatu waaye man loolu moo yàq. moom day mënoo téye sa yaram bi dafay xojaate. jaarale nii. damay xoj doo ma dimbala man du ma ci dara de. doo ci dara te nga jàngi balaa nañ problème maa ko gën a néeg maa ko gën a sari billahi li ma la wax boo ko deful dama lay suspendre. xam nga suspendre jaarale ni. aja fis boy nanti nga yow nandite nga yow nandite ñëw li la dafa tànk il faut que yow ma remercier la parce que yow vraiment da nga correct tooke asseyez-vous ngay def li sa kii boy bis yow déglu ma da nga yow nanti nga yow du naan duute yow xoolal boy lii la bëgg ci góor bi am fit mën a teg dil am daa dis de. non defal nank booy tey dama kontaan yaa def nii yaa may dil li neex lii yi caqal nga lii xamal lu bëgg nag waxal lan. maa la lebal lii boo watoo nga fay. yow xam naa li nga bëgg léegi su ma la dóoree ay danga may rey keroog li ma def. waaye maa la wax wanal bala maa lekk ma bëgg nga wax ma pare. dama doo ma dóor. di ma la dóor wanal. lii laa doon bañ. booy yow damaa yëpp de. wanal ngay mbéj. baal ma dama garab lii moo tax dinaa la baal léegi xam nga lu bëgg comme bool laa ngi nii dama bëgg nga def nii xoolal déedéet da nga may téel may ñam da nga may téel may ubbi di dëggal dégg ubbil ma wala xaal bàyyi ma ubbi su ma ubbee après may lekk bu may lekk noonu bu ma xool da ngaa woor dégg nga voilà. moom kay mën naa def nii sax. du man de moom. damaa la kon. moom. jërë bool dugal. kii naa rien fait. defuma dara. dugal demal. wax ko bu ma def dara bu ma dóor. maa lay protéger. dara doo ko am benn problème. jaaral nii dama ci biir. moom daf may koj après. dugal ci biir. te boo demee na nga fóot sa kawas. moom nga na ngay sol ay marque. yow Mañam xanaa di nga jékki-jékki am gàcc sa bopp. yow dama yaakaar ni boo toogee xalaat ni ki ma jàkkaar lool expert la boo ma xamul da nga may laaj Mbaye Dièye pour la deuxième fois nga dégg armée la nekkoon waalo la di jaay tàng-tàngul keroog bu ma booleeg moom di ma ne ko Mbaye Dièye toogal muy xëccoog man dama ne ko daj mbëkk mu wàcc. bon léegi Dougar dama lay poser question quoi yow lan mooy sa problème ak man lan mooy sa problème ak man. sama problème mooy doomu góor nga wala doo góor. man doomu góor pire la. kon da ngay def fi góor ànd ak doomu aadama yëpp woor. sama biir bi bokkul ak biiru góor yi. man heure bu ma waree ñam dama war a ñam léegi nga may bëgg a yàqal pourquoi pas. toogal bul waxateeg man di yuuxu de dama lay bul waxateeg man di yuuxu. waaw excuse-moi bul waxateeg man di yuuxu laa wax. excuse-moi man xeexuma. barke yonent bi maa la gën a tàng xol fuuf. tawatu loxo. man nekkuma école de. tawatu loxo. koor gi ñëw na kooru Mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni
nijaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam nijaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam